Katinga chante wala bébé nga tudd. Ah ouais, je sais accélérer le bol. Lacc yow ñu ngi xam dara dama ni la sama jooni bima tek ci salle bi legi gene dem ci bitik bi anam lacc ko tarara tac tax bu ko tac tarara tac tarara tac man lumay doy ci jooni yow mi ya ko sacc parce que ma ngi yow ata nek ci bir keur bi waw kan mo fi ne wala wa ma pire dama ta bouche kenn du wax may wax je suis le chef am lolo bo waxe eh boy xam lu mbeu la faale iba do ngay dundé jakatu yamba nga trafiquant de drogue sénégal yépp nañ ko xam man faaléwuma la damay génn ba mu neex man obalin tiaccio la pour lan man ma racc wa mais non sama rak racc sampal ba sa ma fa racc lolou yow la ay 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 yalla nak di len nak nak tay mom dagul bi mom di natou ma plateau